أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk jullit yi, gannaaw buñ santee yàlla julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñoo ngi siyaar ñëpp tey baal xaq ñëpp di baalu àq ñëpp di ñaan suñu borom bolo ñu jéggal. mel ni ñëwaat nañ tey jotaay bi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen. tey nag mbokk yi fa seene waxtaane tomb boo xam ne ni tomb bu mat a bàyyi xel la, tomb boo xam ne ni képp kuy dox war nga ko yittoo te xam na kat ñëpp lay dal seen kaw. loolu mooy lan? mooy faatu. mbokk yi, faatu de mbir la moo xam ne nii mbir mu doy waar la, mbir moo xam ne nii mat naa bàyyi xel bu baax a baax. ndax mbokk yi, kaw suuf si de li tax suñu borom andi ñu fi de du dara ngir ñu jaamu ko wéetal ko rek ba tax suñu borom andi ñu ci kaw suuf. kon ba tax na kon lii di faatu mi ngi suñ kanam, kon war nañ di ko yittewoo di ko bàyyi xel, fexe ba duñu bett. faatu kon mbokk yi, képp koo gis ñaar bett na ko rek daroon koo xam ne nii da ko fàtte woon, waaye képp koo xam ne fàttewoo ko foo tollu jàpp na tey la, kon moom du la bett mukk. kon mbokk yi, nañuy bàyyi xel faatu de mbir la moo xam ne nii amul kenn ku ci mucc. wax ne faatu moom maandu ko suñu borom da cay feeñ bu baax, ak maanum da cay feeñ bu baax a baax. ndax amul kenn koo xam ne nii dañ ne kii moom du faatu. ñëppay faatu. mbokk yi, Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi gën ñëpp, mbokk yi, faatu na. suñu moom dana ko innaka mayitun wa innahum mayitun. Mustafa boobu mi ci biir suuf. kon mbokk yi, kon faatu amul kenn ku ci mucc. tax na kon dañ ko bàyyi xel fu ñu toll. bis bi set ñu jàpp na tey jii la. te mbokk yi, addina bii de am na ñoo xam ni de seen yitte yépp addina la. addina rek mooy seen yitte. buñ xëyee daal lu ñu fexe daal ba seen addina jag rek, waaye ëllëg moom bàyyiwuñ ko xel. te mbokk yi, am na ñoo xam ni de dañoo boole ñaar yépp. ni ñuy góorgóorlu ci seen addina jag, noonu la ñuy góorgóorlu pour seen ëllëg it mën a jag. ñoo ñi nga xam ne ëllëg yoon xeyam daañ taxe. waaye ñi nga xam ne ñoom seen yitte yépp fii rek la, seen addina jag rek, buñ xëyee daal dañuy fexe lu jëntee lu ñu am, nuñ tëddee nelaw, nu ñu lekkee, nu ñu naanee, nu ñu amee bànneex, loolu mooy seen yitt. mbokk yi, kooku de képp ku koy def bis dana ñëw rek day dikkal la. subaa ci bettaangi rek lay ñëwee. kon subaa nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. kon ñi nga xam ne yitte woon nañ seen mbirum àddina, waaye nag waxuñu fàtte seen mbirum ëllëg. tax kat suñu borom moo ne wabtaxi fii ma aataaka allahu daaral axira, waaye nag wala tansa nasibaka min ad-dunya. kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. àddina ji moom ab jaaruwaay la rek, jaaruwaay la boo xam ne kat fi nga mën a liggéey lay ëllëg. dañu fa àddina amul solo, waaye nag booy xool amul solo, waaye am na côté boo xam ne ni am na fa solo. ndax li muy ñàkk solo, fi nga mën a liggéey lay ëllëg loo xam ne nii moo lay texel. kon suba nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax, góorgóorlu ci li nga xam ne suñu borom digal nañu ko, ba nga xam ne faatu buy ñëw moom duñu bett. te mbokk yi, faatu de day loo xam ne dañ koo tàmm rek miin ko, waaye mbokk yi, faatu lu doy waar la. ndax koo xam ne nii àddina ji nga nekkoon, xamoon àddina, say mbokk nekk fi, say doom nekk fi, say soxna, say xarit, bis ñëw rek nga fas yéene dëdd ñëpp wala leen gannaaw. te mbokk yi, xamoo la ngay fekke lu mu doon. mbokk yi, loolu de képp ku dul bàyyi xel de loo neex mën ngaa def, waaye de lu doy waar la loo xam ne ni képp ku koy bàyyi xel jàpp naa ne moom àddina moom du la yitteel benn jamono. ndax kër goo xam ne yaa ngi fay dem dañuy wax tukki boo xam ne yaa ngi tukki rek foo xam mosoo faa dem rek
ni nga koy xalaatee booy dem man de fee ma jëm di xam maa ngi ko xalaat lool ndax mosuma faa dem te xam ma fa kenn asmaa nag fi nga xam ne nag moom boo xasee ba dem doo dikkaat damay wax na yamal xiyaam moom amul kenn ku la koy xibaar ku du suñu borom ndax mboolem ñu fa jóge woon dem fa amul kenn koo xam ne dana ñëwaat wax la fa nekk déedéet moom kay képp koo xam bëgg nga xam la fa nekk yaa leen fekk rek waaye képp ku demut fekk leen mënoo xam la fa nekk kon mbokk yi tukki boobu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax te kat mbokk yi faatu moom musiba la de ndax suñu borom moo ko tuddee musiba fa asaabatkum musibatul mawti loolu musibam dee dikkalee kon dee moom kon musiba la kon nañu bàyyi xel bu baax a baax faatu bi nga xam ne ñu ngi suñu kanam te amul kenn koo xam ne dañ ci mucc képp koo xam daal bañ ngaa faatu rek bul dund képp koo xam daal ñoo ngi ci kaw àddina bii da nga faatu suñu borom ko daa mel ni kat ba muy wax moom daa mel ni faatu la njëkk wax ci dund xalaxal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala suñu borom nee na ma bind faatu ak dund waaye nag ngir lan ngir nattu leen kan moo gën a rafet seen jëf kon suñu borom kon ba muy wax kon dafa mel ni faatu la njëkk wax ci dund kon faatu moomu mu ngi ci suñ kanam amul kenn ku ci mucc kon mbokk yi nañ di ko bàyyi xel bu baax a baax te mbokk yi ñi nga xam ne de ña nga bar sàq de Sëriñ Tuubaa nee na koo ci yeewoon tey laaj ko lan mooy sa yitte loo gën a bëgg fi mu toll nii maam du la wax dem àjjana du la wax dara lam lay wax mooy dellusiwaat fii ci àddina donte sax benn minute laa fi def ma jaamu fi yàlla ñi nga xam ñi ngi seen bàmmeel ña nga bar sàq koo ci yeewoon tey laaj ko sa yitte lan loo gën a bëgg tey jii du la wax dara lam lay wax mooy xanaa delluwaat àddina donte sax as caala ma jaamu fi yàlla kon de waaye kon yow mi nga xam ne yaa ngi dund na nga xam loolu kon war ngaa góorgóorlu bu baax a baax moo tax suñu Tuubaa ne wa arxabul asiyaa lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati walaw suway atan faqat li yaxmalu saali atan tanfaahum in xafalu kon ñi nga xam ne nga bar sax koo ci yeewoon te laaj ko la gën a bëgg mooy del si war àddina donte sax dafa def benn miir sax mu jaamu fi yàlla loolu mooy yitteem kon yow mi nga xam ne yaa ngi dund faatoogu nga war a góorgóorlu bu baax a baax ci jaamu yàlla te xam na kat bis bi nga xam ne mu ngi suñu kanam bis boobu du jaas te mbokk yi damay wax ne faatu moom ku ko dul xalaat wallaahi loo neex mën ngaa def waaye faatu de mbir la moo xam ne nii mbir mu doy waar la koo xam ne ni yaa ngi ci kaw àddina bis ñëw nga tëdd na lacc dara mënoo ko nga xam ne loo def lu ne dañ la koo defal dara mënoo ko jëngal mu leer na yow moom tey ji ngay fas yéene tàqale ko àddina bokk yi loolu de doy na waar lool dañ koo tàmm rek waaye mbir mu doy waar la ndax ki nga xam ne mi ngi sukuraat mi ngi feebaru dee kooku leer na ko nañ moom du jugaat nit ñi kay ñooy sonn loolu ñu dugg ci waaye moom leer na ko moom da fas yéene tàqale kooku fii ci àddina moom fas yéene dem barsàq na suñu borom naan kalla ida balaxati toraqi wa xiila marraq wa danna annahu alfiraq waltafati saaqu bisaaq ila rabbika yawma isinil masaaq mbokki loolu leen waar lool boo xam ne leer na nañ yow moom da nga fas yéene tàqale ko àddina dem ci barab boo xam ne ni xamul lu fay fekk mbokk yi nañu góorgóorlu ci jaamu yàlla te xam ne àddina gii kat dund ko gàtt la dund koo xam ne ni loo fi bànneexu lu mu bari sukuraatu dee bu dikkee day mel ni mosoo fi am benn bànneex kon ne wane àddina du dara ab jaaruwaay rek kër dëgg mooy àllaaxira alxuraan ba mu daj soo fenn fa suñu borom tuddee àddina kër bu waxee daaru rek dama jublu mooy àllaaxira wa inna al axirata iya daarul xaraar këru saxawaay gi dëgg mooy àllaaxira kooku mooy kër wa ma aasihi alxayaatu dunya illa lahwun wa lahib wa inna daara al axirata lahiya al xayawaanu law kaanu yalamoon suñu borom nee na bu ñu xamoon dëgg dund ko dëgg mooy àllaaxira mooy dund ko dëgg ba àddina gii dund gu suufe la dund gu ñàkk solo la kon dund ko dëgg mooy àllaaxira kon mbokk yi dañuy jëfe àllaaxira nga xam ne kër googu mooy kër gi nga xam ne mooy kër gu sax waaye
addina loo fi am ci alal lu mu bari bari loo fi bànneex lu mu bari bari bis dina ñëw yàgg nga ñàkk ko te mbokk yi faatoo bu dikkee amul kii borom alal la amul kii kilifa la amul kii ab sëriñ la amul kenn waxtu bi nga xam ne ci nga war a faatu doo ko jéggi moo tax suñu borom na atta isa jaa ahadakumul mawtu tawaffat rusuluna wa hum la yufarritoon képp koo xam ne day dikkal na la samay ndaw de daañ ñëw te kat ñoom kat duñ sàggante nga war a dee midi ñu yéex a ñëw midi 3 wala midi 2 déedéet waxtu bi mu war a faatu rek amul benn minute boo xam ne danga ko jéggi duñ sàggante ci faat la summa ruddu ila allahi mawlaahumul haqq ala lahul hukmu wa asawul hasibin te ñëpp nag daa leen delloo suñu borom bi nga xam ne mooy boru dëgg bi kon mbokk yi dañuy bàyyi xel loolu faatu amul kenn ku ci mucc foo mën a nekk ci kaw suuf faatu dana la fekk ndax suñu borom nee na ayna ma takunu yudrikumul mawtu dee dafa nga mën a nekk daa leen dab ci beneen barab mën a qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum summa turadduuna ila aalimi alxaybi wassahaada fa yunabbi'ukum bima kuntum taamaluun fe dana fu ngeen mën a nekk dee daa leen dab xam nga mbokk yi li nga xam ne danga lii kat damay dab su may dox mu dam ma kon naa taxaw suñu borom neen boo taxawee mu dajeek moom fa innahu mulaaqiikum kon day war na kon dee képp mënu ci mucc naa leen dab bu ngeen taxawee mu ñëw dajeek yow kon daw képp kon dee kenn mënu koo daw kon li am solo la mooy fexe nekk ci li nga xam ne moom la suñu borom bëgg jàmpi na ci loolu moo am solo waaye dee moom kenn mënu cee mucc kon nañu góorgóorlu ci jaamu yàlla góorgóorlu fàttali ko dee moom képp koy fàttali ko rek bàyyi xel yàlla mën naa def du la beet waaye képp koo xam ne nag jàpp nga ne adduna gi rek mooy dund nga xëy rek dee dikkal la kon suba dañ koy bàyyi xel bu baax a baax dee mbokk yi moom dee moom boo xoolee say maam ana say baay ana say mbokk ana say xarit yoo xamoon démb te ñëpp tey ñu ci biir suuf tey mu leer nañ yow da nga leen fekki kon lépp looy def da ko rafetal te kaw suuf sii de am na ñoo xam ni de seen yitte yëpp seen dund gépp mooy nu ñu mën a naxee nit ñu mën a tériyaayee nit nu ñu mën a njubulangee nit te mbokk yi loolu mën naa bàyyi xel de di tériyaa nit ba xëy dugg am pax ba mu xóot dugal la ci mbokk yi loolu de mat naa xalaat bu baax a baax moo tax dund gi daal dund ko gàtt la li am solo rek mooy góorgóorlu ci li nga xam ne suñu borom bëgg na ko wattandu ko li nga xam ne suñu borom da ko tere ndax loo xam ne kenn du ci mucc même malakul mawtu mi faat nit ñi sax bis dana ñëw ñu faat ko moom mu dee même jëmmi dee sax comme ni ko yonte waxee sallallahu alayhi wa sallam même jëmmi dee sax bis dana ñëw suñu borom tëral ko faat ko moom it xam na kon dee daal moom kenn rek moo ci mucc mooy ki bind dee mooy rabbu samawati wal ardi borom asamaan ak suuf kooku donc mooy ki nga xam ne dana mucc ci dee waaye ku dul suñu borom tabaaraka wa taala bis dana ñëw ñu waajal la kon nag loo xam ne ñëpp a ciy jaar kon nañ ko bàyyi xel ñu ko bàyyi xel bu baax a baax addina ji de dund gu gàtt la dund gu ñàkk solo la xamoon nga ñu baree bari daa ànd ak ñoom ñëpp te gisatoo ñëpp a ngi ci biir suuf kon ne wax na kon addina moom kër gu waraa kon la kon li am solo mooy nañ ko wor wala mu ñoo wor addina ñëpp lay wor fi bàyyi kenn kon daal li am solo mooy nekkal suñu borom wéetal yàlla bañ ko boole dara te xam na suñu borom kat mooy maalikal mulki mooy buur yi kon daal lañu waxoon tey dañ ko indi waxtaana ko yéen waaye daal addina yi daal moom dund gi gàtt na lool dee gi bari na lool te façon dee bu ne am na kon li ciy musal jàppal na bis bi ne jàppal na tey jii la képp koy def rek yàlla mën laa dimbale dee bu ñëw du la bett addina moom néeg la baaxoo ndax yonte bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon dee kenn dana ci mucc kon moom dana ci mucc ndax moo gën ñëpp suñu borom moo ko jël teg ko ci kaw mbindeef yëpp mu tiim leen te kooku bis ñëw na ñu waxi ba mu xóot def ko ci biir kon mbokk yi nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax dafa mel nit ñi nag moom dee moom gëm nañ ko ndax bi sax ñu gis ko waaye dafa mel ni nag après dee yi cay xawaat yooyu mbokk yooyu mat naa bàyyi xel de biir bàmmeel ña la fay fekk di la laaj ak yan lay laaj
nga bàyyi xel yal na laaj bu baax a baax nga xam ne buñ ñëwee rek nga am tontu di si penc suñu borom taxawee jaam ñëpp taxaw kenn ku ne suñu borom war laa atti say jëf foofu ko damay wax ne foofu moom amul kenn koo xam ne mën ngaa mim ndax cër yi dañuy wax sa nopp yi day wax sa làmmiñ wi day wax sa tànk yi day wax lépp loo xam ne mas naa def bakkaar bu wane la weddi rek ci cër boobu taxaw wax al yawma naqtimu ala afwaihim wa tukallimuna aydihim wa tasadu arjuluhum bima kaanu yaksibun kon mbokk yi nañu bàyyi xel dee ak la ci gannaaw dee doomu aadama booy xool ay mbiram dafa doy waar lool koo xam ne xamoo ci sa bopp dara xamoo fooy mujj xamoo looy fekk kon mbokk yi nañu góorgóorlu te yaakaar yërmaande yàlla suñu borom moom képp kum yërëmul rek du baax yërmaande yàlla dong lañu yaakaar kon nañu góorgóorlu ci jaamu yàlla yi suñu borom mën ñoo yërëm comme daal ñoo taxawlu foofu jéglu ñëpp nag ñoo ngi jéglu ci kàddu gi bu baax a baax a baax te ñoo xawoon a tawat moo tax ñoo ngi jéglu ci kàddu gi bu baax a baax ñoo ngi sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh